welcome back to my channel. I hope you're all well and okay, and if you're new to my channel, welcome. I really appreciate you subscribing, and welcome to the house. I hope you'll stick around and you'll enjoy our videos. We like to have fun over here. We're very random, but yeah, hopefully you'll stick around. Today's video, it's inspired by my little cousin Amy. You guys follow her. I'll put her link below. So she did her makeup in WOLOF. So WOLOF is our native language, our local language in Gambia. So yes, I mean one of the languages, because there's so many other languages, but it's one of the languages, and that's I speak WOLOF. So but I'm going to try and do my makeup in WOLOF. So it's going to be interesting because the WOLOF language, most of the words, it's mixed with English. So there's certain words we say it in just normal English. So it's going to be a bit challenging, but up for it. Yes. So I mean, please let me warn you now, don't come here and judge me, because it's hard. It is hard, but I did my best and it's all fun and games. I hope you guys will enjoy it and let me know what you think. Bye guys. So ñu tàmbale. So li may ñëkk def mooy dama defar sama éni. So mooy so defaree sa éni bam rafet def mel ni arch. So léegi lu ma dey use pour defar sama éni mooy banta bi nii. So banta bi is by Benefit, ñoo ko dee jaay, makeup company bu tudda Benefit. Ma won leen. So gis ngeen sama éni man nu mel. Sama éni moom fanni la def. So su ma ko naree toppa du baax. So nu ma nee def loo ñëkk a def mooy nga jël sa kawar bi yépp nga koom ko mu dem ci kaw. Yaa ngi gis. Den su ko koomee ba mu dem ci kaw nga jël banta bi lu tax mu baax and mu nekk comme the best seller nit ñi bugga ko mooy ne parce que dafa sew. Daf la dee dimbale pour nga def banta nii. Gis ngeen nu ma def ba pare dangaa dem nanka with like sa loxo bi bul ko bës bem diis, dangaa dem loxo bu oyof. Parce que tey dana interesting tey because am na yenn words yoo xam ne duma ko xam. ñun suñ ngeen ne olof bi yépp dañoo jaxase anglais rek, ba dinañ try. So gis nga man suma éni num fii la wàccee, waaye duma ko dee toppa because ma ko toppee suma éni dafa mel ni nga xam ne ko di waxee hanga oo naka la sax loxo bunta. So duma ko dee toppa. Léegi den soo defee noonu nga demaat nga jël def beneen line nii rek si kawam. Den soo defee loolu ba pare soo gis nga banta bi danga koo jël ngay mel ni kuy def ay banta yu sew si biiram. So nii ngay dem di def mooy gis nga comme foo am ay pax ci sa éni. So yooyu nga try pour fata ko. Hey man ngeen a yàpp doo leen ko defati. So so léegi soo pare nga jël ko rek nga koom ko nii, koom ko tuuti. Après gis nga maa ngi koomaat kawar bi mu dem nii. Gis nga koom ko yi mu taxaw. Gis nga su ne gis ne sa éni dafa oyof daal. Boo xam ne yow sa éni dafa fees. Borom ñoo xam ne dañ am éni yu fees. Nga use 24-hour brow gel. So bi tam gel la waaye bi amul benn color. Bii is very good tamit because gis nga su sa lii bi setee su demee ba nga xam ne wow na soo ko fompee sax du dee fomp. So loolu moo si ba xam nga go ahead ma jël suma MAC conceal and correct palette. So in the shade dark. So bii laay use moo gën a leer si palette bi. Palette naka la plate moo gën a leer si plate bi. Fii laay dooree pour clean suma brow bi. Ba pare dama dee def comme xëcca suma lii bi mu dem si kaw. Gis nga nii xëcca concealer bi si suuf nii. So nga blend ko déedéet nga jaxase ko. doo leen ko defati man ngeen a yeb. So su defee nga jaxase ko. So ko jaxasee nii because nga soo jaxasee wut concealer bi moo dee def ne comme soo jëlee netaal nga gis ne sa ron éen bi mu ngi wee
because fekk jaxase wuloo ko so danga make sure ne nga jaxase ko yépp bem jaxasoo waaw su jaxase bi na daf si am solo si makeup bi si defaru bi sorry. Shout out to Adelaide mama find out what makeup how to say makeup in Wolof so shout out to you. defar naa in bi ba pare so léegi ñu move on ñu dem si boti ma jël foundation nag lañ koy waxee dama jël dama jël foundation bi I don't sabi how to say so dama jël foundation bi boo xam ne dama ma gën a leer ma def ko nii si suma boori boti yépp nii égal ko nii ba si kaw fii nii yépp so lii nii daf laa dimbale gis nga comme si boori boti xam nga daf day always ñuul so lii daf laa dimbale nga leeralal area boobu noonu yépp dañoo ñëkk a jël gis nga bii nii brown bii nii moom la ñoo jël ñu def ko fii nii si digga bi nii so bala leen ma sama phone baa ngi tis yaa ngi fine ci yow yaa ngi ok maa ngi wax YouTube palette bii nii it's Morphe ñoo ko dee jaay so it's the Jaclyn Hill one am naa ko lu yàgg waaye palette bu baax la da bare color yi dafa saf so bii dañ ko def fii nii yóbbu si kaw de yéen a ngay gis yóbbu moo ko si kaw parce que fii laa bëgg mu toog fii si diggante gis nga fii nga bëgg mu toog yóbbu si kanam ak si gannaaw noonu du mel ni kuy fompa use palette bii nii so bii nii it's the Zulu by JUVIAS palette so léegi bii lay jël bii gis nga li mel nii pink so léegi su ma paree foofu ma jël bu orange bii nii I love this orange dafa so saf waaye dafa fet léegi soo jëlee orange bi danga ko def si kaw red bi I mean pink bi sorry guys ibi sa kanam bi nii comme firi ko nii dafay di nga mun a dugg si bi xam nga soo ko bàyyi nii sa boti daf dee waa mel ni lu tëju waaye soo ko xëccee nii nga ibi ko su defee ni nga mën a dugg foofu ka so léegi I'm using Mineralise's base danga ko use pour nga mun a dog sa crease bi so pour ko defee daf laa help comme nga ne yaa ngay tabax bala ngaa tabax foog nga raax léegi orange bi laa nekk di jëlaat ma def ko nii fii color bii nii bii so léegi lu may def mooy dama dem ma yokk defar line comme si fii si kaw fii nii so dama dem ma yokka suma xef yi so dama feel ne naka la sax soo defaree sa boti o nga defar sa makeup bi te yokkuloo sa boti rek daf dee desee génna soo fa defee luy tax mu tayu danga koo foofu tuuti olewal sa kanam bi man a dama dee bëgg a def comme gis nga nii su ma reeyee te nga makeup bu boori 12 dina la yóbbu suba bi so dina comme def sa makeup bi mu sa defaru bi mu gën a yàgga sa kanam bi waaye dootuma ko defati man maa ne damaa ñëw def makeup in Wolof dootuma ko trayaat waaye so léegi pour suma kanam bi damaa use my all time favorite so it's NARS Natural Radiant Longwear foundation so foundation bi nii dama ko love dama ko bëgg a torop sax parce que daf ma dee jox just that naka la sax finish boo bëgg so lu ma def so bi mooy suma color dama ko def fii nii si suuf nii parce que si fii am na beneen color bu ma faa use so dama ko use nii def ko nii suma xam may pousse suma musóor bi nga xam ne dinaa mën a def suma jébi
brush bi nii gis nga brush bi dafa buffing brush la so léegi gis nga sooy so léegi ba tey so def naa suma foundation bi waaye ba tey pour ma leeralal suma ron boti suma boori bakken bi nii wàccee ko ba suma banta yu nekk suma muuñee fii bari ma xëcca ko nii dem su ko defee ma defaat the same si side bari make sure nag nga jaxase makeup bi yëpp pour der bi moom yëpp jaxase la wala makeup bi yëpp jaxase la even sa boti sax waaye soo buggee soo sa der bi mel ni mu tojis daal dangaan make sure ni nga jaxasel bul soona jaxase la jaxase be soo jaxase yëpp pare nag fu mu ne damaa dem ma spray bii nag moom danga ko war a ut nam nekk sa xarit parce que lii moo jàpp sa makeup bi nga xam ne ëppukaay nga jël di ëpp mën na awma ëppukaay sama loxo bi lay use su ko def fii nii bem pare bala ngaa jël sa concealer bi di ko def si beneen boori soo leen seetloo ne man defuma ko jël ma concealer bi def ko ba pare ma soog a ñëw di ko jaxase damaa def naka la ñuy waxee section bi damaa def boor bu nekk ñekka ma jël brush bi ndaw nii ma mun a dem nii dugga nii si fii yaa ngi gis jaxase bi daal comme ni ma ko waxee am na si solo torop soo bul soona nga jël jaxase bu jëlee def nii trit saras bàyyi nii gis nga lii su ma ko demee nii dem set ko moo dee waral soo netaaloo sa kanam gi mel ni luñ saam parce que fu nekk mu ngi def section yaa ngi gis yëpp soo jëlal daal et puis danga ko gis nga danga ko bës sa kanam bi léegi ma jëlaat sama brosse bu ndaw bi nii ma dem nii ma ko bakken bi def naka bàyyi ko dem di nga gis ne sa product bi du wow si yow so su nga gisoon ne su doon dama def yëpp ba pare nekk di ñëw si ñoom bala ma àgg foofu dafa wow te dafa naxari pour nga jaxase ko su ko defee man dama daan loolu laa daan def before but loolu mooy mistake bi soo dangaa jël ba nga suma line yi yëpp laa ko dee def suma line yi moom su ma gis ñu déggal boppa ñu naaw amul lu ma doon def dama jël suma ngaami lii moo laa dimbale pour sa ngaami def nii mel ni tàccukaay joolaa soo léegi nu maa def mooy highlight yépp dangay dem nga jël powder bi nii so bu ma use nii is by Mercier translucent powder bi dafa weex waaye bu ko ragal yépp dina jaxasoo ak sa der bi then ma use suma MAC Mineralise finish bi in deep dark just su ko defee mu mu taxaw ba kenn bi ne cuum so léegi ñu dem bi mooy the best part nag this is my favorite so yaa ngi gis loola dee tàkkaloo xam nga danga dee seen ngeen a jànxee nga seen ngeen fam faa nga ne you can already know you can see them lu dee tàkka noonu even soo nekkee si lëndëm bi sax mu tàkkal la mooy lii nag so suma defaru bi comme mu ngi seddaagum lii na boo ko si defee nag muy def tërërëri xankañ so nga bi ma def nii dafa xaw a weex sa dama jël boo xam ne dafa xaw a ñor nga def ko si kaw bu weex boo def ba pare jaxase ko nii yaa ngi gis danga def tuuti nag parce que lii moom soo defut tuuti ba nga ko def di nga mere tam ko la deful so nga jël nag pencil bi
suma defee banta bi nii si suma tuñi su def nga sa tuñ bi mu gën a comme fees man nii duma mu gën a fees de waaye ba tey dama koy def soo amee comme tuñ yu ndaw soo amee tuñ yu ndaw danga ko jël donc soo ko draw naka lañ di waxee draw soo ko rëdda non dama garaaw soo ko rëdda danga ko def nii si suufi nii gis nga nan nga ko rëddee su ko defee dafa gën a enhance sa tuñi cheap now because enhance I don't know it in Wolof I beg I cannot come and kill myself so léegi dama jël bi kiko suma lip gloss yëpp kiko la ak lip bi sax lu ma use si tuñi yëpp lii so dama ko jël ni def ko again lip gloss bi sax danga ko teg gox by gox so def naa ko si biti so léegi ma jëlaat bu gën a leer bu ma jël den ma def ko nii dañ ko def nanka naa wax ma nga ne ka def di nga def nanka su ko defee gloss bi yépp dafa mun a tege toog sa tuñ bi bii nag moo gën a leer moom dafa mel ni def ko nii na si digga bi nii so voilà xaar leen ma takka nii defar suma boobu bi den nag ma pare ak yéen defaru bi pare na te yaakaar naa ne di ngeen ko bugga so wax leen ma seen xalaat lan ngeen foog guys and if you're just here and not subscribed to my channel sis, what are you doing? Like, what are you doing? Hit that subscribe button and make sure you hit the notification and it will notify you when I do upload a video. But in the meantime, and I'll catch you later.